والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إمام المتقين والمؤمنين نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد مجلدي من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا دمبلي كو يالله سبحانه وتعالى من خمن موم سونو لب kenn ku nekk ci ñun mu sàkk la ci sàkkin woo xam ne mooy wa gën a rafet waaye sàbbu ci kenn ci matam ak sañ-sañam ak moomeeram ci la sàkk ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci tawxiid ak topp sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teewul mu ngi fekk gannaaw loolu mu ngi jullee ko sëlmal ci yonent bi yàlla bi nga xam ne mooy ci yàlla tànn yónni ko ci fekk muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent du wàccaat gannaaw loolu ñu ngi seede ne yonent boobee matal na la ko yàlla yónni senam gën a rafete senam gën a mat tey suñ xutba tey mooy xéewalu borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne moom la wàcce woon ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam muy xéewal bu matale jullit ñëpp am ci wàll muy xéewalu yawmu arafa maanaam bisub taxawaayu arafa fële ca Makkatal Mukarram mbokk yi bis boobu bis la boo xam ne saa borom yàlla subhanahu wa taala da ko tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen ko muy am wërsëg di wërsëg boo xam ne daal lamboo mboolem xéewal bis boobu mooy bis ni tey jii di àjjuma jamono ji ñuy wax ni yéen nga xam ne daanaka timis ma ngay waaj a jot ca Makkatal Mukarrama fala ujjaaj yi yendu tey ba ñu jullee fajar daanaka man nga ni am na ñu bari fa lañ fanaan sax fa lañ nekk di wéetal borom asamaan ak suuf di ko ñaan di ko bàkk di ko jéggal di ko kañ ak di ko jaamu ba ci toll nii daanaka ku leen gisoon jant gi waa gisoo ci ñoom kon arafa benn bis lay am ci at mi di am ci weeru aj tey nag mi ngi toog nekk aljuma yàlla ñu yàlla wërsëgal ñu màgg boole ñuy bi arafa boobu bis la boo xam ne saa borom yàlla da ciy fuukale woo ay jaam bis la boo xam ne saa borom yàlla day dajale malaayika yi di leen wax ñaan leen seede leen ni ñële taxaw ca Makkatal Mukarrama di ma bàkk ka kañ ñooñu samay ñaan bis la boo xam ne malaayika yi ca kaw asamaan yi juróom-ñaar ak mbooleem goxi asamaan yi dañ koy dajaloon nekk fa ay mbooloo yu bare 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 di ñaanal julli ci yàlla yi nga xam ne dañoo taxawaat yàlla boole ci loolu waaye nag bis la boo xam ne fii ci kaw suuf jullit ñi dañuy dajaloo ca Makka di bàkk yàlla di ko kañ ci waxtu aj te mooy weer bii ñu nekk ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi gën a ñedd ci kaw suuf comme ni ngeen ko xam ne saa borom yàlla wax ko ci alquran di ci biñ di wax ne wal fajri wa layaalin ashr wa layaalin ashr boobu mooy fukki fan yi ñett ci Tabaski mooy fukki fan yi ñu nekk tàmbalee ko ci benn fanu Tabaski ca fukkeelu fan ba di bisub samedi bii ñu def yàlla ci yàlla yow bokk jàmm mbokk yi jaam yàlla bi mboolem gox yi ci kaw suuf fépp koo xam ne doomu aadama ma nga koy dund day fuukare woo yow mu arab bu fekkee ak jullit bu xam lislaam moo tax ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ dañuy xam ni tey jii la yow mu arafa liñ ci man mooy di ko woor di ci ñaan borom bi tabaraka wa taala ndax mboolem ku nekkul arafa rek sunnaan la ne ci yow nga woor bi su arafa naka noonu it di tudd yàlla xam ni bis bii bis la spécial comme niñ koy wax maanaam bis la boo xam ne dafa am ay jagleel yu bopp da ciy bàkk borom di ko ci kañ waaye di ci wattandiku ak mooy yàlla di ci wéetal yàlla subhanahu wa taala di ci xalaat yàlla
di ci jàng alquran boo ci mënee joxe sa alal fi sabilillah nga def boo ci mënee dimbali ku jaaxle nga dimbali boo ci mënee faj ku feebar nga faj ko maanaam bis bi dafa ànd ak ay ngëneel yoo xam ne benn bis melu ni moom moo tax lépp loo ci def lu baax maanaam lu baax loolee day tolloo ak màggaayu bis moo tax ñu ci soññee loolu nit ki di ci jaamu yàlla di ci jàng alquran di ci jokk ak mbokk di ci saraxe di ci wax lu baax di ci digle lu baax te di ko def di ci tere lu bon te di ko fay waaye di bàkk yàlla tabaraka wa taala lu bëri ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkente ne nit kookee moom demul ca aj mbokk yi yow ma arafa suñu borom dañuy wàcc ay bàkk ak ay yiw yu bare ci mboolem ñi nga xam ne dañoo taxaw arafa ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci goxi suuf fu mën a nekk ci gox suuf di ay jullit mbokk yi yàlla na yàlla wërsëgal ci xéwal ko mbokk yi yow ma arafa dafa am lamboo mboolem xéwal yi yow ma arafa mooy bis boo xam ne ci la lislaam mane fàttaliku ngi ci kaw suuf bu ko jéggal ci beneen bis la boo xam ne ñu bare tey jii yàlla dina tudd seen tur goreel leen ci sawar nga xam ne sawara lañ naroon a dem yàlla baal leen ñu dem àjjana yàlla ci yàlla kon mbokk yi yow ma arafa li ci nekk ci ay ngëneel suñ ko doon wax duñ ci jóg mbokk yi bis yi ñu nekk mooy bis yi gënal yàlla ci kaw moo tax niñ ci war a sëre ngir jaamu yàlla noonu nga ca war a sëre ngir wattati ko mooy yàlla maanaam ni nga war a sëre ngir jaamu borom bi ci bis yi noonu nga war a sëre ngir wattati ko ci mooy yàlla nga xam ngeen ni jamono yi jamono la yoo xam ni mooy yàlla ci yomb na surtout jamono yi nga xam ni tëj nañ école yi nit ñaa ngi am ak liberté mu tolloog jamonoy tàngaay doomu aadama yi li seeni xel di dem mooy dem ci place yi place caaxaanukaay yi di topp seen bakkan ko wala yàlla bi mbokk yi bis yi ñu nekk di ci bàkk yàlla la tabaraka wa taala di ci jàngal Qur'an di ci wéet ci borom bi tabaraka wa taala di ko tudd ak di xalaat ci kéemaanam yi xalaat ci ni mu bindee jamono ji taw bi ni mu ko sàkkee xalaat ci yërmandeem li nga xam ne mi ngi koy sumbaxtal ci jaam ci jamono bu nekk kenn ku ci nekk xool sa bopp ni la yàlla tabaraka wa taala sàkki ba mu lay sàkk sàkk kenn mu sàkk la ca sàkki moo gën a rafet may la ak dégg bu wóor la ni am na waay doo dendal yoo xam ne mi ngi ay nopp comme yow waaye dégg yàlla may lay nopp waaye may la dégg bool ci am na waay di dend ak yow mi ngi ay bët mu wóor la ni ay bët la waaye gisul suy dox ab bant lay yor yow yàlla may la xéewalu gis yaa ngi dend ak koo xam ne mi ngi aw làmmiñam yow gémmiñam waaye mën di wax yow yàlla may la xéewalu wax kon dañ ciy dégg ni aw làmmiñ taxut a mën a wax ñaata nit nga xam yoo xam ne ñu ngi seeni làmmiñ di lekk ka naan waaye mënuñu wax dañu liyaar nga dëkk ak waa joo xam ne mi ngi ñaari tànkam waaye mën ta dox suy dox dañ koy def ci puus wala day raam bis ku ne nga gis ko nga gis waa joo xam ne mi ngi ay loxoom waaye loxo yi mënu ca dara yow yàlla dimbali la may la xéewalu loxo yoo xam ne doo ci bëgg a def yàlla may la xéewalu wér am na koo xam ni moo la ëpp alal téeméeri ci yoon amutu wér soo demee ci hôpital yi nga xam ci dara ay milliardaires ngi tëdd yoo xam ne ay raakoor la ñu noyyee wala boog suñu bëggee dem faj seeni aadi ci ay raakoor lañ koy jaare yow borom bi may la ak wér ngay dem ak dikk amoo benn jafe-jafe xéewalu yàlla boobu di ak wér yàlla may la dund bu jag ngay noyyi ci ngelawam ni gratuit di lekk ka naan yàlla di ko reesal saa yoo bëggee dem aajo dem ko ci jàmm amoo benn jafe-jafe ma ne xéewalu yàlla boobu ndax doo toog di ci xalaat ok da ngaa war a toog di xalaat ci loolu xam ni saa borom yàlla dimbalee na la ci biir jaam ñi lu bëree bëri maanaam doomu aadama du xeeb boppam du xeeb xéewal gi ko yàlla def même boo xëyee yoroon dépense te yàlla may la sécurité xol nga mën koo gëm mu may la wér ba boo gisoon ab danger mën a déplacé wu moytu loola xamal ni am nga àdduna li ci biir bokki jullit yi kenn ku ci nekk del sant yàlla ci sa xat del sant yàlla ca la nga tolloo di doylu ci li la borom bi tabaraka wa taala wërsëgal te xam ne yàlla bu koy jóg lim nag ba xam ni moom la la war a teg mu teg la ko loolee mooy sa xéewal sa diggante ko yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala may ak dégg ak topp te xéewalal nu xéewali arafa boole
bokk ci gaa yi nga xam ni dana leen nangul ña nga xam ni ña nga ca Makkatal Mukarrama di joxe fonk aj ñun ñii dem bu déwénee yàlla leen dem ak jàmm wala beneen at bu mën a doon fa yàlla soobe ña fa nekk yàlla nangul leen seenu aj nangul ko mboolem jullit bu mën a doon boo xam ne mas dafaa def yàlla indiwaat leen ci jàmm ñu fekk seenu njaboot ci jàmm ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala tawfiq di ko ñaan al hidaya di ko ñaan al maghfira wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad allahumma tahhir qulubana min an-nifaq ci aj Makka boobee nga xam ne aj bu mag la keroog ba mu taxawee Arafa saa borom yàlla wàcc ci moom ab aaya mooy aaya ba ne ci suratul maida borom bi di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina mbokk yi dafa am benn waay boo xam ni moom du ab julit ci jamono yi Omar ibn Khattab muy wax ak moom ci wax joo xam ne lam ca jublu mooy ak sabote di ko wax ni ko yéen day lu ne jàngal leen ko lu ne xam ngeen ko daal di koy wax ne ko xam naa ci yéen maanaam aaya boo xam ne wàcc na ci yéen ci benn bis boo xam ne bu fekkoon te ni ñun la ñun bis booba dañ koy feet Omar ibn Khattab ne ko aaya boobu ngay wax xam naa ko xam naa fan la wàcc xam naa ci kan la wàcc aaya boobu mooy aaya bi ñu jàng léegi muy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina borom bi tabaraka wa taala di wax foofu ne bis bii ci laa matal seen diine maanaam bis bii matalal naa leen seen diine gërëmal naa leen seen diine mottalil naa leen seen diine mboolem xeetu xéewal yi def naa ko ci diine ji mat na sax taman yàlla tabaraka wa taala gërëmal naa leen diine ci defal naa leen lislaam muy seen diine ku bëgg a texe may na ci lislaam jàpp Omar ibn Khattab daal di koy jàngal aaya boobu moom waajur yi xamal ko ni ko aaya boobu bii day xam naa ban bis la wàcc xam naa it ban place la wàcc ma nga wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisub Arafa ci bisub aju kon mbokk yi xam ngeen ni bis bii di ajuma wax ji ma wax léegi keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawee ca Arafa aaya bi di wàcc bisub ajuma la woon kon loola ñu ci sant yàlla tabaraka wa taala bi ñu dajeeg Arafa ci bisub ajuma ci suñu dund dal lañ ko yàgg dajeeg moom bokk jullit yi sunnaal nañ ci ñun jullit yi bisub Arafa ñuy tudd borom bi tabaraka wa taala bu may di ko tudd ci turam yi ak di ko tudd ci melokaanam yi di ko baax di ko kañ ca nam gën a màgge ca nam gën a rafete da bañ cee rax dara suñ borom tabaraka wa taala moom dafa sell doon kenn koo xam ne soo ko dee bàkk di ko kañ du ci boole mbindeef ba tax ñu xam yàlla dëgg suñuy wéetal yàlla tabaraka wa taala duñ bëgg a tudd doomu aadama foo fekk kuy tudd yàlla tudd ga muy tudd yàlla mu tey cërale moromu jaamam ni moom koo ko xamul yàlla tabaraka wa taala jaaduwul ñu di ko tudd di ko booleeg dara moo tax soo bëggee tudd yàlla tudd bu wér da ngay déglu alquraanul karim mu jàngal la naka la ñuy tuddee borom bi tabaraka wa taala mbokk yi sunnaal nañ ci jullit ñi ñuy ñaan ci bisum Arafa xam ngeen ni bis bii ñu nekk nii di Arafa bisum ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax nañu ñaan bi nga xam ne mooy ñaan bi gën a matale di ñaan bi gën a tedd di ñaan bi gën ci lu doomu aadama di wax ci làmmiñ moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bisub Arafa li gën a tedd ci li doomu aadama di wax mu daal di tudde boppam mu ne man ak yeneen yonent ci yëpp li gën a baax ci li ñuy wax mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah
lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir maanaam lii mooy lu gën a tedd gën a baax yonente bi alayhi salaatu wasalaam tànnal ñu ko ni moo gën ci li nit di wax ci kaw suuf même yonente yi lu ñuy mën a wax ci kaw suuf nee na wax ji moo ca gën mu tànnal ko xeet yi jox leen ko ni leen bu bisu Arafa ñëwee dee leen wax muy wax ju gàtt ju mat a jàpp yoo xam ne boo ko dee répété da koy mokkal ci lu gàtt muy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wax ji yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na moo gën a màgg ci li nit di wax ko yàlla nu yàlla nangul wax mbokk yi woor bisu Arafa bii di nekk ñàkkul moos ci jullit yi am na ñoo xam ne def nañ ko ñu bari yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na da ngeen xam ni woor ci bisu Arafa day maanaam njëggalu bàkkaaru ñaari at ci suñu dund ku ne xam na ni doomu aadama ji li muy def ci ay bàkkaar dafa bari moo xam mu xam ko moo xam mu ñàkk koo xam ndax doomu aadama saa borom yàlla da koo sàkk ci ak mane maanaam nit mag day juum ay njuumte yoo xam ne yu tay la di ko def léeg-léeg mu wóor ko ni lii mu def nii njuumte moo ko tay waaye léeg-léeg mu tàbbi ci njuumte loo xam ne tey noonu la ko yàlla bind te njuumte yi nga xam ne tayoo ko di ci tàbbi moo gën a bari yi nga tey ndax léeg-léeg nga gis yoo xam ne da nga koy def ba yeggal mu wóor la ni lii boo àndoon ak sama doo koy waaye nag doomu aadama da ngay jiw moo tax yàlla ci ak insaan yàlla ñu bind maanaam kuy fàtte boo déggee ñu naan ne doomu aadama ak insaan mooy fàttekat nit day fàtte doomu aadama mag moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu min aadama xataa wa xayru xataa'iina tawwaabuun doomu aadama yëpp dañuy juum ci gën ci kiy juum nag mooy nga xam ne bu juumee ba pare daal di jublu yàlla jéggi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu tey bii di yawmu Arafa nee na jéggalu bàkkaaru ñaari at la yu la yàlla defal ak ñun yàlla jéggal suñuy bàkkaar kon loolu soo ko doon ci maanaam nag ñii di ko jéem a xayma kenn ñu koo xayma maanaam benn bis nga woor ko rek saa borom yàlla jéggal la ñaari at mooy at mi nga xam ni yaa ngi ci ak at mi nga xam ni mi ngi ci sa kanam wala boog at mi nga xam ne passé nga ko ak at mi nga nekk maanaam at mi nga passé la nga ca def say bàkkaar ñu baal la ak at mi nga xam ne yaa ngi ci bokk ci mbokk yi kenn kan ci ñun moo am lu ko leer ni maanaam buy at mi jeex ci la koy fekk loolu amul kenn ci ñun koo xam ne loola leer na amul moo tax xéewal yi nga xam ne mi ngi romb bis yi la ca leen ci ay yiw maanaam day jaadu ñuy profité di ko màng di fexe ba lépp loo xam ne saa borom yàlla dañuy def leen ko ci ay jaamu yàlla ci ay nawaafil nga di ko def ndax bis bu la xasaram wàññiku na ci sa dund te wóoru la ba xam li la fi dese bàyyi wóole dañuy dundee yaakaar rek mais amul kenn ci ñun koo xam ne xam nga ndax déwén di la def fekk wala di yàlla nu yàlla mooy fan yu gudd bokk jullit yi woor bisu Arafa képp ku ko def ci ñun yàlla la ko yàlla nangu ku ko ci deful ci nit ngay taxaw tudd yàlla tabaraka wa taala di def ci bëccëg bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soo amee sa mbokku dëkkandoo moo xam ne ñàkk la soo ko mënee dimbali ci sa alal doo teb saaku ceeb la nga defal ko wala sax yeneen xeeti séewal yoo xam ne wóor na la ni waa jii kat bor la waaye amul te yow mii yàlla dénk na la loo xam ne man nga ci ceeb weer yu bari yu jeex da nga xam ne ñu ngi jëm ci bis yoo xam ne bisub lekk ak naan la di bisu xéewal mu wóor la ni kii ab jullit la di bor su mënoon a may boppam doo ko ëppalee waaye amul nga bàyyi ba kenn gi sedd nga dimbalee ko loo xam ne dana ko mën a jàppandal ci xéewal yi nga xam ne moom lañ jëm loolee day lu màgg la maa ngi koy soññee di ko soññi képp koo xam ne mu ngi ci suñ kanam mbokk jullit yi xam ngeen ni bis bii di yawmu Arafa bis la boo xam ne saa borom yàlla da ciy jéggal ay doomu aadama yu baree bari ak ay jinne yu baree bari ci sawar
yàlla ci yàlla boole ci ñi muy jégg